Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbok julit yi man sen mbok ila sfal ma len di nuyu di len ndokel ci wéru koor bi nga xamni ci lon nek di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala niñ ci duggé ci jamm yalla nañ ko jéxal ci jamm té lépp luñ ci def ci jamm yalla yalla nangul nako lépp luñ ci réccitém yalla jéggal nako di ndokk di massaw julit yi tamit ci nat bu reuy bi nga xamné ci lañu nek muy fièvre bi nga xamné dafa ndar képp adina bi di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamni moko fi andi ñu ñaan yalla nako yalla dello képp ko xamni dal na la yalla la yalla safara kum dalagul yalla bu mu la dal ko xamne tamit sa yam nga ci yalla na yalla nangul la sa shahada gina lolu nak dañu ñewon tay pour waxtana yeen ki ben tom bo xamni ñu ngi wa al ibada moy jaamu yalla ñu bëgg nak xamle lan moy jaamu yalla man al ibada bu fekke ibada ci kaddu moy atazallul wal qudu moy toroxlul yalla wacc sa bop ba bepp santane bo xamni sant nelako nga sawar ci def ko waye lepp lum la téré tam nga sawar ci bayiko bu fekke na ci sharia la ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal a'mal al zahira wal batina bu dé sharia nak mi nga xamé ni non la teñké jaamu yalla tour la wo xamné dafa dajal lepp lo xamné yalla sop nako ci jaam bi gëreem ko ci ay waxam ak jëfëm yi feñ ak yi nga xam ñoo neub iba jaamu yalla nak mom natu la bo xam ibtila ilahiya natu la bo xam yalla subhanahu wa ta'ala moko natu jaam pour seet ba xam nangul nako wala nanguluko su ko nangulé mo fay ko su ko nangulul nak mu setan ko te ko yalla setan sa lepp yaq ko yalla subhanahu wa ta'ala dafa bind nit ak jinne ngir natul len comme ni mako waxe sank ci dundu gi nga xamne ci lon nek waye awamu len di natou jox na len jumtu ka yo xamne ci lanuy ci lay jaar ba natou gam moy lan xamé ak xel motax borom subhanahu ta wax ci alquran ni allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala yalla ne man ma bindi te bindu dundu pour nat len ba xam kan ci yeen mo gëna rafet jëf kon ñew gi ni ñew ci adina ben tollu way la bo xamni yalla mo ñu fi andi pour sét na ñun ñoy ñan ba ndax limu ñu sant dinañ ko def mu gëreem ñu waye limu ñu sant denu ko ñaka def mu jeppinu mo waxati alquran bantay mo ni inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala man yalla ma def li ni ci kaw suuf lepp muy tarab suuf ngir natou lien ba xam kan ci yeen mo gën rafet def kon fi ne ñun ci course lan nek course ci lan ci jëm ci sun borom subhanahu wa ta'ala comme nim ko wax fa firu ila la jami'an ayyuhal mu'minun yeen ñepp daw leen jëm ci sen borom yeen ñi nga xamne nangul ngeen yalla daw leen jëm ci mom ci wétess wo xamne sax bu leen gesso mana course la bo xamne dal kenn ku ci ne fa nga am fa nga yaakaare téré ji
moy am contentel yalla moy ma dougal la jena digeenté bi nak amul nof lay motax yonent bi da waxna la rahata lil mu'min duna liqa'a rabbih nit ki digeenté dundam ak diam am fi nof lay liko war rek moy toujours muy sax ci liko yalla sante mu koy def lim ko téré mo diko bayyi te yalla waxal nako yonent bi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin na nga sax di jaamu sa borom ba kere ngay faatu motax ma sha Allah mom deggel na lol taxaw na diko def motax dundam lepp dako fessel ak jaamu yalla kep ko xamne na gi tamit beug nga lu bax ëlëk non ngay nekké kon natou bobu nga xamne sunu borom subhanahu ta'ala moy mo koy natou jaami moy an ya'buduhu wa la yushriku bi shay'a ñom ñepp ñi sax ci diko jaam bañ ko bokale ak dara parce que lepp lo xalaat ba bëgg ko bokale yalla lool yalla moko créé yalla moko fa andi comme yalla nak mo créé yi am yépp kon mom mo yeyoonu ñepp jaamuko kon fi ci adina amul kenn ko wara jaamu kenn jaamugo tege ci yoon lul borom subhanahu ta'ala yalla rek mo ci nga xamni mom la ñepp wara jaamu ci loolu sax borom wax nako ci alquran wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun ma urid minhum min rizq wa ma urid an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin bindima jinni ak nit lulul len rek motax ma bindilen moy nu jamma beuguma ci ñoom nima jox wërseuk ndax lu way am man mala ko jox beuguma ci ñoom itam nima jox carton parce que ku am carton mala jox carton kuma bayyi nga daan kon yalla len kep tax mu bindinu moy nu jamuko sun defé lolu def nan sunu waref sunu ko ñaké def nak wacc nan sunu waref te ko wacc sa waref nak am lu la war kon sunu bëggé borom subhanahu ta'ala ciirel nu fi ciirel nu fele na sax ci diko jaam kon jaamu nak mbokk yi comme lim waxa sax yalla rek moko yellol amul ben keneen ku ko yello ku dul mom te kenn ku nekk itam daf la war nga defal sa bop nga jaamul yalla nga jaamu yalla amul ku meuna jaamul kenn amul yow julil ma wala woral wala defal ma nang fek man nga ko kon ñun ñepp li santane yalla bi ño ci yam nimnu sante bu ne def len ñun ñepp ño wara da bu ne bayyi len ño wara bayyi sunu borom subhanahu wa ta'ala nak waccio nak ñun bu ndeme ci baqara mu ngi waxna ya ayyuhan nas a'budu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون من يين نيت ني نين جام سين بروم بيغا خامني موم مولين بيند واي بيند تاميت نيغا خامني ньо لين جيتو ون نيب بوبا نغي منام راغال يالا borom bi nga xamne bantay mo len defal souf muy laltay yeen ne ci kawam mu defal na asman mu tim len waye mu wacc am ndoxam ci soosi gene len ti meñafan bu ngeen jiyé yalla subhanahu ta'ala wacc ndoxam ndox mom gene meñafan bo xamne ci ngeen dund mu nek seen wursak mu ne nak bu len wutal yalla morom te woor na len xam ngeen yalla amul morom ndax yalla subhanahu wa ta'ala lim def ci yow ken def ko lim def ci yow ken def ko kon bo dem ba kay wutal morom rek xam nga ne yere nga sa bop ndax mom moy ki nga xam mo sak ci benen yaronbi sallallahu alayhi wasallam muaz ibn jabal mu ngi nu netti ne nekana mu toguma ci mbam bima toge ci mbam ba yag man ma hal tadri ma haqqullah ala ibadihi قلت الله ورسول اعرف قال حق الله على عباد ان يعبدوه ولا يشركوا به معاذ ننا يونس بن سلاسه بي نيكي مو توغ ما سي مبام با ياغ من مانا يو معاذ ده خمغا جين اقلا يالا ام تي نون معاذ منكا كوكو دي يالا كو يونس بي نيوكو خم من اقجي يالا ام تي نون موي نو جاموكو بانكو بوكالك لين jaamu ko bañ ko bokale len kon ñun suñu mission ci adina moy jaamu yalla waye mënu ko lacc ban kay ni ko na xam nga bu fekke jaamu nan yalla bañ ko bokale ak dara lan lan yalla lay defal moas ni ko ban tay xawmako de mu ne ko mu duggal na aljana ñun ñepp kon ñun bu fekke bëgg na dugg aljana nan sax ci jaamu yalla
ndax yalla mom lum digé dina ko def jaamu nak ay xaj la ay xaj la den ko sédélé ci ñenti xaj bu jëk bi amna ibada qalbiya jaamu go xane xol mo koy def niki ragal gi ngay ragal yalla ak yaakar gi ngay yaakar yalla ak sopp gi ngay sopp yalla ak wër gi ngay wër ci yalla lolu jaamu la wa amitam ibada qawliya jaamu go xamni ay wax la comme dama ne gi tilawat qur'an jangal qur'an ak zikrullah tuddi yalla ak itam addu'a ñaan yoyep jaamu la wa amitam ibada badaniya jaamu go xamni yaram mi mo koy def misl as-sala diki julli effort la wa sawm ak koor wal amal ak liggey bo xamni ba dagan la yep jaamu la ak itam al jihad xex ngir islam am xex ngir dund sa diine effort yi ngay def ngir dund sa diine yoy yep tamit jaamu la ñentel moy ibad maliya amna jaamu go xamni alal mo koy def misl az-zaka gina zaka as-sadaqa sarakhe ad-dayn mem leble bor da bo lebele nit bor feek bor ba nga ci mom dañ la koy bindal tuyaba wa amna sax jaamu yo xamni nak dafa dajale yep comme ni ki al-hajj aj dafa dajale mom alal dajale temps dajale tam sayaram kon jaamu mbok yi yemul ci julli rek wala wor comme ni ko nit ñi jappé kon jaamu dafa ngandar kep mana dundu nit ki ba dana kon bi ngay xisse gem yalla nangul yalla di top yalla ambossé nan la sharia islam lepp lo de effort bo def rek dañ la jafay tuyaba ndax sun borom subhanahu wa ta'ala non la bëggé mbir mi ndax mom du sonu lo kenn feuy la motax inna ibada ta'ala laysa qasira 'ala mashayat 'abdiyya al-ma'rufa bal tashmulu shu'un al-insani kullaha wa tastaw'ibu al-hayata jami'a kon na ngeen xamni jaamu yalla mbokk yi yemul rek ci lima waxe won sank julle wor mais dafa wër dafa ndar kep dundu nit ki ba lepp lu nit ki def rek bu xisse gem yalla lolou day nek ci compte jaamu yalla nu fekk ci tuyaba bu rafatalé si samonté charte ya bu fekke nak itam ñak na def itam lu ko ci top ñu ko ci top motax sun borom subhanahu wa ta'ala di wax ni قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك اميت وانا اول المسلمين وخال يوم محمد من سماي جولي اك سماي راي غات سماي تبسكي ولا راي غات نجنتي اك سما دندغي ييب دندغي ييب بايول لن نك دندغي بايول دي لن ميم بوليتيك بي ييب دوغال نتي بير اك سما فاتو صاح ليب داما كاي جاغلال يالا دوما ديم بو بغا فيبر salit di def ci lu dem ci lo xamne dafa haram man ni ma dan dundé ci gëm yalla buma dewe bumay deet non lay diyal ci gëm yalla kon mana damay sama lepp yalla moko mom duma ko bokale dara te li lan ma digal man ma ci gëna jébul ci lolu kon sama dundé gi lepp dama ko jox diiné jox ko sama borom subhanahu wa ta'ala amuluma ci kenn ben place kon imbok yi فالعباده تشمل الاخلاق والاداب والعادات والنظم والقوانين كون جام يالا دا فا ام مبولم جيكو يي ما تخ نيت كي دا فا ورا وار ام جيكو يي رافيت سو امي جيكو يي رافيت دا نلا جي فاي تيابا نيغي نيت لي ني يوم القيام دا جيس بن واي مون فا يونتيا فا ني باخ ني نيك ني ني تا كوكا كات بيم نيك سي ادنا اك جاموم لو نيو لا وون ني ني واو لوكو يوبو فوفا ني جيكوم جي رافيت كون جيكو جي رافيت دا لا ييغي waye jikko ji rafa sax day dem ba yegg ci sax ñu lay bindal tiyabay kuy julli guddii di wor ba ci yit même de tonté li foko su ko defé kon jikko ci jaamu yalla ba waye teggini tamit kazalik waye niki non tam nga aadawu aada bu rafet da jaamu yalla teur yi nga xam dañ ko teur ngi dund gi nosse wo tamit nga respecté ko fek tousewul sa diine loolu tamit jaamu yalla la ko defé jaamu yalla yemul rek comme ni ko waxe julli ak wor jaamu yalla nak mbok bi dafa mi ngi sukkandiku ci ñett yi moy al hubb nga sopp ki ngay jaam moy sa borom subhanahu wa ta'ala way wal khawf nga ragal ko bo bokay jaam nga yottorlu teewlu ngir la war raja ak yaakar tuyaba jëm la cey fay nga war dem aljina kon ñett yoyu ñoy yi nga xamni jaamu yalla munu ci bu ñaka ci jaamu yalla yaq way bu amé jaamu yalla amna moy lan nga bëgg yalla bëgg wër
waye ragal ko bo bokay jaamu da ngay sidante mana jaamu ko dang koy def numu gëna rafété waye yaakar na ëlëg itam suñu borom subhanahu wa ta'ala dina la ci fay kon ñet yoy moy yi nga ñoy yi nga xamni mënul ñak ci jaamu bu ci ben ñaké rek jaamu go yakuna suratul qubul ibada jaamu yalla nak pour mëna ñu mën ko nangotam amna ay charte charte yoy la ko sédel ci ñet dang ko sédel ci ñet moy an yakuna al abd mu'minan ki jaamu na fekk mu gëm yalla subhanahu wa ta'ala su fekke da ngay jaamu yalla te gëmoko bobatam jaamu ko dula jarign dara mi ngi mel tay nga dem ci ben société ñu embossé fa ay ñuy liggéey nga ñew and ak ñom di liggéey te kenn embossé wu la bu démé ba wér dé ñuy fay kenn dula fay kon pour ñu embossé la ci islam fa nga gëm borom islam moy borom subhanahu wa ta'ala motax yowmal qiyam di nga gis ay nit ñoo xam dinañ ñew jëf lañ dé waye wa qadimna ila ma amilu min amal fajal haban mansura lan jëfën lepp yalla dakoy jël mur wal ko mu dem parce que lan condition ba den tax yalla nanguko amunu ko moy gëmunu yalla Omar ibn Khattab ben bis mi nga ande sahaba yi ba yag mu rombo ay labbe yi ni sen place jamuka yoyu ñak toy xep ñak ba toy ci ni ci tangawi Omar jang amilatun nasiba tasla nar hamia ay way yi de ñom la ay bay wax son non lol way soor lañ dem parce que lan condition benen tax yalla nangou defunu ko ndax ina diina indalal islam diina ji yalla nangou fimne ni moy islam kon bu fekke nekkunu ci islam luñu mëna def itam yalla du leen fay dara kon mana nit ki pour mëna jaamu yalla jaamu ga jarign ko charte bi ci jëk moy na gëm yalla bañ ko bokale dara tek ko palasam ñaaral bu moy jaamu geetam nako def ngir yalla kep bu nako def ngir yalla bu mu ci duggal len lul yalla na sunu borom wax na ni wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu dinu hunafa digeluma len lul ngeen jaamu yalla selal mom rek jaamu ga bañ ko bokale len nak ngeen won gina len lepp lul diine teggu ci ko islam kon condition bi tax ñaaral condition moy faaw li ngay def nga def ko ngir yalla kep bañ ko def ngir samba way bo lañ ko def ngir ma demba wa yalla rek ta nga def ko ñettelu charte bi nak moy an takuna ibar muwafaqat li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam jaam gi ngay def tamit nang ko deppale nak yaron bi sallallahu alaihi wasallam dan defi ci misal yeen bi ñu ko santane julli jisbar ñeen nga ne man juroom la koy def bakar ngay am yeen bi ko santane julli taksan ñent nga ni juroom la koy def bakar nga ci yam ñu ko satan julli timis ñet nga ni ñent la koy def bakar nga ci yam kon jaam gi ngay jaamu yalla na deppok naka yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daan doxale soko defé non de man na ñu nangul la ndax borom subhanahu wa ta'ala wax ni wama ataakum rasul faquzuhu wama nahaakum anhu fantahu lepp lu leen yaronte bi andil japp leen ko bu deugar wa lu mu leen téré bayi leen ko kon pour mana sa jaamu mana nangu faaw nga deppale ko naka yaronte bi daan doxal sallallahu alaihi wasallam yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax na kullukum yadkhul janna ila man aba qil wa man yaba ya rasulullah qala man ata'ani dakhala janna wa man asani faqad aba mun yeen ñepp duggu aljana yeen sama xet ñepp duggu aljana bam dess ki bañ ñu naka ya rasulullah kan ma baña duggu aljana mun kepp kuma top dal di nga duggu aljana wa ko xamni topoma yow bëggo duggu aljana soora nga jëm ko lay mbokk yi kon jaamu nek na lo xamni nit ki wor ci dem ak ciobare bopam waye yalla mi nga xamni mono fi andi beugunu jaamu ko prepare na nan lañ koy jaamum ba yoni na ay ndawum wacce na ay terem jangale na lepp lo xamni lu wara leer la ci ñun leeral nañ ko kon li wara jaam rek moy deppok santane yoy bayyi tere sa dund gi yep na nga fas yene lolu am so defé lol de sa jian waccina so go deful nak bu boba ëlëk di nga recc fekk recc passna da yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ben hadith qudsi neena sunu borom neena yeen sama jaami su ngeen ñewé yowmal qiyam def ay bakkar bam toll ci asaman te bokkale wu len mak dara da len jigal bakkar yeb duggu len aljana kon bakkar bi nga xane mo gëna reuy di yaq lepp moy bokkale yalla te bokkale yalla nak mbokki lu titlu la lu raglu la da fina ni ci adina bi danaka ni yalla na ma nekutul
febar bi sax man damay wax toujours ni yalla day woné na ma ngi fi da no demal ba génné yalla ci lepp da no demal ba génné yalla ci lepp yalla mo dafa mel amatul won yalla ñew nak né ma ngi fi fi na ñepp repéru lan nak ku réta la loxo na yalla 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 su ko defé mbokk yi li moy teunk bi nga xamné andi won nako ci waxtaan lu ci djub islam mom mel non lu ci deung ma ngi koy jéggul yalla dina ko jéggul wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah.